bismillah wa ala millati rasul wa manhajil xadim tey dañuy santati li wa ci lahil karim 5 septembre bi ak ku tedd ki ca bureau gouverneur ca démb mbirum ku tedd ki looloo waral bis bi di sama anniversaire moo tax ñu def ci liñ ci def tey am ci lu cher li laa bëgg a wax ak Sénégal yi ak cant la jëm ci seexu seex yi mooy kan mooy xalifa bi Cheikh Ahmadul Muntaxa mii xalifa bi sëñ bi jullee timis ba sëlmal la woo ab sëtam Moustahine ni ko demal jël sa yaare bii yóbbul Ahmadou Kara mu barkeeloo ko moom Cheikh Ahmadou Kara dama ko jàppale ci liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba Serigne bi moo tax maak Sénégal yi yëpp ñooy àndandoo di ko sant nun ñëpp amul góor amul jigéen amul mag amul ndaw yitam fu ay mën a nekk sant leen ma Cheikh Ahmadul Muntaqa ñu ne ci réew mi ak bitim réew waaw ak waa Tuqa ñi ragal yàlla ba yëg ne ragal nañ ko ak ñu ko ragalul ba yëg ne ragaluñu ko waaw ku baax a fi nekk ak ku mel neneen ñëpp laa ci boole ak fu leen waay mën a séen wasalaamu ala man ni tabax